asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki ni topp saa su nekk tey di dikk nañ fi nin ko daan defee waaye ñëwaat ci bërëb ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh borom junne yi nara woon mboolem àddina nara woon mboolem réew mi bërëb bi ñu nekk ñu kër gi ñu nekk ak ki fi nekk muy Serigne Saliou Diouf borom junne yi di ko xamante ni kenn du ko nattable kon mbokk ni topp saa su nekk rek saa su ne dañuy indi solution waaye tey ki ñu leen indil mooy Serigne Saliou Diouf borom junne yi ñi nga xam ne naa Serigne si nuroo noonu waaye bokkuñu ndax moom façon ñaanam rek daa doy waar ndax moom dalay ñaanal ba pare ngay door a fay di lu am solo di ko róofoog moom doo ko rëcc kon tey mbokk yi ni topp saa su nekk da ngeen ñuy topp ñu dugg kër Serigne Saliou Diouf borom junne yi wana la leen kan mooy Serigne Saliou Diouf xamale leen kan mooy Serigne Saliou Diouf borom junne yi ak mas fee géwal noobul kon daal topp leen ma dugg ci biir wana la leen ak kan Serigne Saliou Diouf borom junne yi kon ñu dem ci biir lahu bil Mustafa sindil ya law abe khalilika Ibrahim ya law ya law bil Mustafa sindil ya law abe khalilika Ibrahim ya law abe waaw kay mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon dugg naa ko kër wàll te ki may dugg nag mooy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh waaye Serigne Saliou Diouf borom junne ki nga xam ne nii képp ku róofa moom doo ko rëcc ndax nee naa ndaanaan la ci biir ndaanaan yi saa su nekk nag dañ leen woon ndaanaan tey ndaanaan li leen indil kenn du ko nattali ci réew mi kenn du ko nattali fii ci àddina nee naa faru rab moo ci man coow rab moo ci man yow mi nga xam ne nga bëgg ay kéet mu tëla moo ci man yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la ñaanal ku la aar ku la sàmm ba ko roofoo du la mënal dara nee naa kii ci biir moo ci man muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh kon daal mbokk ñi toog saa su nekk rek dañuy ànd ak yéen ñu leen woon ndaanaan li leen woon nag tey mooy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh nee naa maa ngi dugg ci biir kon topp leen ma ci biir su ma duggee rek ngeen xam ne gën a seet si mooy ndaanaan muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh ok asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk ni topp saa su nekk comme ni leen ko waxee woon rek saa su nekk ñu leen di indil ndaanaan tey nag ki ñuy àndal ak yéen ñëpp miin nañ ko suñu jotaay ñëpp xam nañ ko muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh bi nga xam ne kenn du ko nattale ci ay jëfam waaye kenn du nattale ci façon ñaanam nga xam ne moom nee naa Serigne si nuroo nañ waaye bokkuñu jaan nag ak xulóon nuroo nañ waaye bu màttee ñëpp xam kan mooy jaan waaye kii du jàkkaarloo ki ñu dendal muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh ñu nar a ànd ak moom waxtaan ci bi du seen bi jàll muy màggal Touba gis nañ mboolem koo xam ne ñi xam nga Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh gis la jëf ju rëy di jëf waaye mu defoon ci liggéey yu am solo ñu jubee màggal passé nag ñu dellusiwaat àndaat ak moom ci waxtaan ci màggal ci bis bi jàmm ci ñun dunde màggal ak jëf ju rëy ci jëf dañ ko jox kàddu gi rek mu nuyoo muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh kon kàddu jërëjëf ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen baalu ak te di leen baal ak tey ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak tawfeex bu mat sëkk di nuyu suñu Muntaxa yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp loo xam ne naan la ko ci liggéeyal ko Seexul Xadim yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee day nuyu suñu sëriñ Seex Mamadou Diouf mu Seex Seydina nii ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal lépp loo xamante ne naan na ko ci liggéeyal ko Seex Seydina nii yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee yàlla suñu borom wéral ciram di nuyu bu baax suñu kilifa Seex Aliou Diouf ñu gën koo xam ci Seex Aliou Ngom di nuyu suñu waajur yàlla suñu borom xaare ko àjjana mu suñu waajur bu góor yàlla suñu borom oyofal suuf ci kawam ak mboolem képp ku mu fa fekk di nuyu suñu waajur wu jigéen nga xam ne moom lañ fi nekkee yàlla suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp loo xamante ne naan na ko ci liggéeyal ko sëriñam yàlla suñu borom defal ko comme ni mu ko bëggee di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu mboolem képp koo xamante ne ñoo ngi bokk ak ñoom plateau bi rek ñoo leen di siyaare baax te di leen bal wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay jërëjëf Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh moom mel ne génn nañ bis bu am solo muy bisu màggal Touba bis boo xam ne bisu ñaan la waaye bisu benn la mu mel ni mbooleem nit ñi ku nekk bàyyeekoo na bërëb yëpp ñoo fekk si la fii waaye nga defoon ci dénkaan yu am solo nag yoo xam ne ni réew yëpp seetaan nañ réew yëpp siifur nañ ko di lu am solo looloo waral ñu del si waat tey passé nañ màggal Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh ngeen dénkaan yooyu xanaa di jëfinu murit rek comme yàlla suñu borom dimbalee nañu ba dugg nañ ci màggal gi ci jàmm ndax Seexul Xadim moo ne woon sama bés bii saa yu demee ba ñëwaat rek saa yu ñëwee ba dellusiwaat rek na ngeen ma ko santalee yàlla bon nag fekk santalee nañ ko yàlla rek ci yàlla suñu borom donc tax te aussi def nañ ko ci taalibe def nañ ko ci yar def nañ ko ci teggin
yàlla suñu borom mi nga xamante ne dara teewu ko dimbalee nañu ba képp koo xamante ne li nga defoon daaw def nga lu ko ëpp ren jii wax di jàlla gon ñoo ngi koy sant yàlla ak suñu Tuubaa mi nga xamante ne moo ñu teg loxo di ñaan yàlla suñu borom ñu koy fekkee ay déwéni déwén lépp luñ ci def nag ci wàllu berne di ko def ci wàllu am-am di ko def ci wàllu social ak lépp lu mën ci doon rek ñoo ngi koy sante Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax moo ñu ko may moo ñu may doole bi moo ñu may kattan bi moo ñu may fekke bi moo ñu may doole beeg lépp daal ñoo ngi koy sante yàlla bu baax a baax sant nañ ci bu baax. waaw mu mel ni sant nañ ci bu baax Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh mu mel ni màggal lu neex na famille bépp dajeel am doon benn mu mel ni bu màggal jotee fépp bërëb bu waay nekk rek da ngay ñëw saafara Serigne Saliou Diouf bi nga wootee màggal nit ñi ñëw ba yëg-yëg nga ci am. waaw màggal gi nag moom daanaka sant nañ ci bu baax ndax xam nañ ñoo xamante ne xamuñ leen woon am na ñu bari ñoo xamante ne dañ doon dégg turu Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh te xëy na mosuñoo gisee waaye gisee naa ak ñoom ci màggal gi gan yi ñëw nañ bernde yi doy na sante nañ ko Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax a baax wax di Yàlla day am nañ ci cant bu baax ndax wax di Yàlla ñu baree bari ñëw nañ gis nañ ñu bari am na ñoo xamante ne wax di Yàlla sax xëy na dañoo ñëw indaale seen i xiiwal ñu sant Sëñ Tuubaa kontaan nañ bu baax a baax te bëgg nañ di ñaanal daal képp koo xamante ne fekk nga ko ren yàlla nga ko fekk ay déwén ñu ngi yàgg di sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax. waaw koy jërëjëf mbokk yi ñu topp Mass Faye Gueweul Noble ak seen bii di Gueweul Noble TV comme ni ñu ko waxee woon rek Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh bu ngeen mi nga xam ne kenn du ko nattale ci wàllu xam-xamam bu sell waaye ci jëfam ju sell di nee naa Serigne si bëri na waaye du róowu ndax ku jàkkaarloo ak moom xam nañu ko dëgg mbir sadeex la ñaan nag bëri na façon parce que ku ne mën ngay doole waaye kii ku jàkkaarloo moo xam ne ndaanaan la tey ji ñu àndoon ak moom bi màggal jubsee waaye bi màggal jàll ñu ñëwaat këram gis ngeen waxtaan wu am solo bi mu indi ci dénkaan yi màggal di lu am solo waaye tey bala nga waate jotaay bi Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh comme ni ñu ko baaxoon def rek di nga dikkaat nag ci wàllu daaj comme daaj woon nga soxna ya ba màggal jubsee dañ leen di dànkiwaat bi màggal jàllee ñu continué waat ndax bëri na kër yoo xam ne nii su màggal jubsee jàmm am waaye bu màggal jotee jàmm am màggal jàllee bi doon sa lan nekkoon ñoom jigéen ñi lan ngeen leen war a baaxee bu ko defee ñu wàccee ñu tam xanaa di doxinu soxna jaara rek ndax soxna jaara moom daaw dul xàmmee gan ak ku dul gan moom daa boole woon mboolem képp koo xamante ne jullit nga te taalibe rek mu lay yaatal biir di la yaatal ci biti waaw moom xàmmeewul gan gu ñëw mu defal la teraanga soo ñibbee mu melaat nam meloon déedéet moom nam meloon na mel noonu la melee noonu la daan continuer te noonu la saxee woon ci ay mbiram taalibe ak bernde ak jàng xasida ak yaatal ak dimbali moom soxna jaar noonu la daan def kon képp koo xamante ne doon nga ab soxna nekk ci kër maanaam màggal gi jub si wala nga nekk ci biir màggal bi ba gan ñi ñibbi teewut na nga xamante ne moom nga daan doxalee ca màggal ga su màggal ga passé da nga ko war a continuer ndax suñu tubaab kat néewut del def lu baax ci sama màggal gi su passé nga bàyyi ko waxul loolu de del def ci lu baax ci màggal gi su passé nga continuer def lu baax di wax lu baax tey berne tey yaatal di jàng xasida respecté sa borom kër loolu daal suñu tubaab digle na waaw koy jërëjëf mbokk yi noonu topp saa su nekk rek comme ni ñu ko waxee saa su nekk ñu leen indil njariñ tey njariñ ñu leen indiloon muy Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh ñu ñëw bi màggal jàllee bi màggal jub see ñoom bi màggal jàllee looloo waral ñu toppaat suñu tànk dem si waat ci kàddu yi am solo yi mu solo looloo waral tey ñu ñëwaat kon mbokk ñu doon topp saa su nekk ci seen bii di Gueweul Noble TV ñu leen indiloon ci avant màggal ak bi màggal jàllee ci kër Serigne Saliou Diouf Mara Tawfekh kon jërë ngeen jëf